amoon na ci benn dëkk benn góor gu baax goo xamante ne si yitteem yépp mooy jaamu yàlla te weetal ko. benn bis ci dëkk bi mu dëkk benn nit ñëw ci moom ne ko yow kilifa gu baax gi xanaa doo ñu dimbali ñun de suñu dëkk bi daf ci am ñoo xamante ne si au lieu ñu jaamu yàlla waaye ak garab la ñuy jaamu. góor gi ne ko loolu naka la mën a nekkee wan ma garab gi. waa ji wan ko góor gi gàddu sémmiñam ne dafay dem daaneeli garab gi. bi mu demee ba ci garab gi seytaane soppaliku benn jëmm ju màggat nuru ku baax lool ñëw taxaw ci kanamam laaj ko yow kilifa gu baax gi fan nga jëm. góor gi tontu ko ne ko man day dama ñëw ngir daaneel garab gi. seytaane ne ko lan mooy sa yoon ci garab gi. góor gi ne ko nit ñi daal lu lieu que ñuy jaamu yàlla waaye garab gi la ñuy jaamu. seytaane jooy ne ko yow daal dëgg yaa waane. suñu boroom yabaloon na ay yonent yu baree bari waaye amul kenn ci ñoom koo xamante ni si jugoon nga ne dangay daaneel garab gi. yow jëmm ju xeebu ji rek nga ne yaay daaneel garab gi. si noonu góor gi takk aw fitam rek ne day daaneel garab gi. seytaane kar ko góor gi yëkkati ba ci kaw dóor ko ci suuf. seytaane sàkku ci moom mu dimbali ko beneen yoon. bi mu jógaatee góor gi jëmaat ci garab gi seytaane karaat ko. góor gi yëkkatiwaat seytaane ba ci kaw dóoraat ci suuf. noonu la ko defee ba muy ñetti yoon. seytaane ne ko nag taxawal ma wax la benn mbir ñu def ko nga am jàmm ma am jàmm. seytaane ne ko yow dey ku baax nga sa boroom rek moo la tax a jóg waaye nag danga nekk nit ku ñàkk loolu moo tax sax waa dëkk bi respecté wuñu la. bis bu set dangay bàyyi sa sijaada di dem ci marché bi ngir wuti loo dundee te loolu sax mën na dox sa diggante ak sa borom. léegi xam nga nan la ñuy def dama lay warlul bis bu set boo yeewoo di nga fekk ci sa ron sijaada 2 junni nga mën koy dimbali ko. góor gi kontaan ci loolu ko seytaane wax lool mu bég ne ko waaw loolu lay moom boo ma ko defalee dinaa fi bàyyi garab gi te man sax dama waane waaye man duma ab yenent duma dara nit rekk la. bis bu njëkk bi góor gi yeewu fekk ci ron sijaadaam 2 junni mu yeewu bég waaye kontaan lool. ñaareelu bis bi tamit mu fekkaataat ci ron sijaadaam 2 junni ba tey mu gën a bég waxul dara. ñetteelu bis bi mu yeewu fekkaat 1 junni ci ron sijaadaam mu ne cell waxul dara. ñeenteelu bis bi góor gi yeewu gisul ci ron sijaadaam dara si noonu góor gi meraat gàdduwaat semmiñam ne dafay demaat garab ga. bi mu demee ba àgg mu gis seytaane taxaw ci même melo bi mu ko fekkee woon. seytaane reetaan ko reetaan yu metti ne ko yow kilifa gu baax gi fan nga jëm. góor gi ne ko garab gii laay daaneel ndax nit ñi dañ koy jaamu bàyyi fi yàlla. seytaane ree ko ne ko tey moom amoo benn pexe ngir mën a dagg garab. ñoom ñaar ci lañu songoo seytaane yëkkati góor gi ba ci kaw dóor ko ci suuf jël sémmiñ bi tiim ko nar koo rey. góor gi ñaan ko mu baal ko. góor gi jógaat gàdduwaat sémmiñ li ne day daaneeli garab gi. seytaane yenuwaat ba ci kaw teg ci suuf mu def ko ba muy 3 yoon. góor gi nag ne ko man day li ma jaaxal mooy ba ma njëkkee ñëw man maa la doon yëkkati ba ci kaw dina teg ci suuf waaye tey man amatuma benn kàttan ci yow yaa may yëkkati di ma dóor ci suuf. seytaane ne ko waaw bi nga njëkkee ñëw suñu borom rek moo la taxoon a jóg ak bëgg ñëpp mucc waaye nag mbir mi dafa sensé ndax yoon bii moom sa bakkan ak bëgg alal rek moom moo la tax a jóg. xanaa xamoo ne képp ko yàlla tax a jóg man seytaane du ma mën ci yow dara te yaa may ëpp doole waaye képp koo xamante ne si alalu àdduna moo la tax a jóg ak sa bakkan man seytaane maa lay ëpp doole te dinaa la not te fa ma la jëmale ëllëg mooy sawara wal iyaasu billah.